bismillah ñu woyal ba léegi bindu sujoodu tilaawa bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàng démb ca mi lu bari am solo ca bari ay njariñ yu nekk ci biir ak i atte bokk na ci li nga xam ne war a sonn koo wax ku toog di déglu kuy jàng xam nga da ngaa war a sujoot bu dee sujoot waxoon nañ sàrt yi bu fekkee da ngay jàng ci moom wala mu lay jàngal wala yu mel noonu ay ahkaam wala tajwid wala lu aju ci loolu rek wala mu lay jàngal alxuraan ngir nga mokkal ko bokk na ci sart yi yow mi nga xam ne da ngaa toog di diglu kooka kay jàng bala ngaa war a sujjóot ci moom nag kooka na nekk góor jigéen gu nekkoon ci wet di jàng lu njàng ma neex-neex bu sujjóot jotee bu dee sujjóotee yow doo ko sujjóot ngir ne da nga ko dégg muy jàng kon na nekk góor bokk na ci sart yi na nekk mu kàllafit bu mu nekk xale bu ndaw kay jàng ku ma sooragul bu mu nekk ab dof na nekkit ko amee laab bu mu doon koo xamante ni day tare alxuraan ji noonu nga xam ne dagan na ci moom xam nga tare na ko ci bu amul janaba dagan na waaye jàpput ni ko noonu ba tey bu mu nekk nag na jàngit nag ngir yàlla bu mu nekk koo xam ne day ngis sal si na muy jànge loolu mooy tax nga mën a sujjóot wa sartu musxin kawnu taalin zakara mukallafan laysa li sumatin qara yow mi diglu musxin mi ngi jóge ci isxa diglu bala ngaa sujjóot kii jàng na nekk góor nekk mu kàllaf bañ a nekk dof bañ a nekk xale ci jàngit njàng moo xam ne ngis talut ci njàng ma li ki doon ba tey dellu nañ ci ne bu mu nekk muhdis bu mu nekk am xadas na nekk ku laab sujjóot yi béréb yi ñu war a sujjóotee bari na ci gàttal yéen ñi nga xamante ni bokk ngeen ci masab Malik xool leen rek téere yi ñu baaxoo jàngi téere Warsh yi mooy yooyu mu yaxal rek ni fa lañ war a sujjóote moom lañ tuddee al azaim parce que bu ngeen demee ci risaala mu ne wax al azaim mooy yi nga xam ne dañ ko feddil ni ci fa lañ ko war a sujjóote mooy yooyu mu compté noonu yëpp mu nekk ci alxuraan boo gisee bari na nag yeneen sujjóot yoo xam ne dañ ko ci yokk ci xëy na ci yeneen riwaay ci yeneen mazhab bi waaye ñun yiñ jàpp ni mooy sujjóot mooy fukki sujjóot ak benn yooyu nga xam ne moo nekk ci alxuraan te tudde ko azaim ci gàttal rek dellu leen ci téere alxuraan yi ñu baaxoo jàngee fii ci réew mi surtout yi gën a bari te ñu koy bindee ko Warsh am Naafi mooy sujjóot yooyu nga xam ne yaxal na ko rek da nga gis nag boo demoon ci yeneen njàngeen wala yeneen téere yi suratul xajji am na benn sujjóot ñun bu ñuy sujjóote waaye am na beneen sujjóot bu ci nekk déedéet mooy saaniyatul xajji sujjóot boobu duñ ko sujjóot ñun bu njëkk ba rek la ñuy jël boo demoon suratul najmi ba tey da nga ci gis ab sujjóot beneen bu ci nekk boo xamante ni ba tey duñ ko sujjóot doon te loolu nag li tax duñ ko sujjóot mooy li ñu amalu ahlil madina dafa dëppoowut ak moom mooy Malik xam ngeen ne dafa fonk li ñuy wax amalu ahlil madina mooy ñam fekkoon te desiti taabiin yam fekk madina luñ baaxoo def rek day jàpp ne moo ëpp doole ndax ñoo ci saxaaba yi lañ ko solo ci saxaaba yi ñoo nekkoon yonent bi ñoo gis li yonent bi mujj a def ndax ñoom naka jekk mosu ñoo tàgg ak moom moo tax loolu da ko daan jiital ci yeneen yëpp da ko daan jiital ci xabarul ahad moo tax loolu doon te sax dañuy wax ne mooy sujjóot boobu nekk sootu naj bi nekk ci fasjudu lillahi wa abudu waaye dañ naan ci yeneen riwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ko sujjóot ba mu ko sujjóotee ins wal jinn sujjóotandoo nañ ko moom ba ci sax mushrikoon yi ak yeneen yu mel noonu waaye dañ ne dafa wuteeg amal ahl madina moo tax ñu bàyyi ko ñu ko doon ba tey sujjóot bi nekk sootul inshiqaq ba tey duñ koy faral di sujjóot bi nekk ci xalam nekki noonu ba tey kon sujjóot yi ñu baaxoo sujjóot daal mooy yi ci des ak benn yi nga xam ne comme li ma leen wax rek ko dem ci suñu téere yi ñu baaxoo jàng muy téere Warsh yi da nga ko fa fekk sujjóotu tilaawa comme li ngeen ko waxee woon ku koy jàng ba agsi ci da nga ko war a sujjóot waaye waxoon nañ leen ne ci naafile baax na wala kuy jàng alxuraan ci waxtu woo xamante ne des na ci waxtu sujjóot la mooy waxtu wu dagan a naafila waxuñ nag waxtu woo xam ne des ci naafila wala yu mel noonu déedéet loolu kenn du ko def wax na ni ki noonu ba tey di tey julli farata nga di ci jàng saar woo xamante ni dañ sujjóot da ci am dañ koy bañ dañ ko sib kenn waru ko def kenn waru koo def gënul imaam nag waxi nopp moo xam julli gi da nga koy biral moo xam da nga koy yalu lenn ci borom xam-xam yi nag dañ ci settee julli suba surtout nag bu dee bisub ajjuma ndax yonent bi da ci daan faral di tari léeg-léegi saar woo xam ne am na suutu sajda waaye li gën a wér ci mazhab Malik julli farata jarul kenn di ci tey di ci tari saar wu ñu sujjóote
xam ngeen li tax ñuy bañ loolu xam ngeen li ci nekk da ngay jaxase maamum yi rek da ngay jaxase maamum yi ca jàng ko ba noppi su jootoo it mën naa ñàkk ndax xam nga doy na waar bari na leneen lu ci nekk mooy da ngay tëkku yooyu yàlla wax léegi naan way sa xuraan daa sujudun loolu dañuy bañ nga dugg ci moo tax nag loolu la ciy génn rek mooy génn ci kon jullit farata kenn du ko tey dañoo sib kuy tey di ca tari saar wu am sujjóot ni ko noonu ba tey xutba yi ñu baaxoo def xutba àjjuma masalan lu ko waral comme li ñu wax ci julli gi rek ndax da nga koy jaxase julli farata xam nga ne moom loolu yomb na lool ku ko doon def jamono ji ak nit ñi nga xam ne xamuñ lu bari jékki-jékki sujjóot dañ jàpp ne sax da ngaa juum mën naa yàq julli ñenn ñi surtout bu dee foo xam ne mbooloo mu bari lañ xutba it ni ko noonu yaa ngi taxaw ci kaw boo agsee fu ñu war a sujjóot xam nga da nga wàcc def li nga war a def delluwaat kon daal julli naafila moom amul benn jafe-jafe mooy li nga xamante ni bëgg nañ ko donte nee nañ nag bëgguñ ko koy tari di tay di ko def ci suur julli farata waaye nag ku ko ci defit ala kulli xaal forcé def ko it nag na nga sujjóot loolu moom kiimaan la gënul nag waaye ala kulli xaal ku ko defit pexe amu ci na nga sujjóot alal mashhur loolu mooy li gën a wér fii sax am na masala muñ fi war a leeral dañuy bañ nga naan ci julli farata lañ koy defee ba tax nga naan bu ma nekkee déedéet boo koy def ci julli farata doonte sax ci waxtu wu ñu teree sujjóot la da ngay sujjóot ndax julli gi moo ko yóbbaale su boobaa kon waxtu bu mën a doon di leen leeral leen nekk nag ku doon taree alxuraan ci julleeg néew boo xam ne sujjóot da ci moom bul ko sujjóot mu ko loolu moom mat nay bañ a xam niki noonu ba tey dañuy wax ne Seydina Omar bunu Xataab radiyallahu taala anhu ci li mujj a def dana xutba tari foo xamante ni saar da cee am waaye dañu sujjóotutoon dañ rek li mu waxoon ala rasulikum fa inna allaha lam yaktubha alayna ala kulli xaal loolu mooy li gën a wér doonte nag xilaaf am na ci dañuy wax ne it imaam bu fekkoon da ngaa def forcé tari saar wu am sujjóot ca fekk da nga doon yàllu bu dee da nga doon biral amul jafe-jafe ndax daañu xam ne da ngay war a sujjóot waaye bu fekkoon da nga doon yàllu dañuy wax ne sopp nañ nga tari tuuti ca kaw boo demee bay bëgg a sujjóot ngir nit ñi mën laa topp nga biral tuuti rek ngir nit ñi xam ne da ngay bëgg a sujjóot donte nag rek li gën di lépp rek mooy li ñu wax léegi mooy moytandiku ko ak yu mel noonu loolu kon bokk na ci lenn ci li nga xamante ni ay masala la yoo xamante ni aju na ci sujjóotu tilaawa